jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi ni bàyyi xel fi ci info Actubuzz ñu ngi leen di fàttali ngeen abonné te activé cloche de notification bi mooy tax bépp vidéo buy jaar fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk am. comme niñ ko gisee muy benn audio boo xamante ni gis nañ ko ñuy wax ni Kouthia la ñu bëgg ci indi ay jàngat mu nekkit jëf joo xamante ni gis nañ ko Sénégal mu fay xew nekk loo xamante ni mën nañu wax ne du lekk kenn di rafetlu ndax jamono ji mën nañ ni li nga xamante ni moom moo di internet bi li nga xamante ni ñoo ngi ko ci tasaare lu ci ëpp ab yàqante lay doon ak it di jéem a suufeel doomu aadama yi. audio yi nag comme du vidéo bu doon ay vidéo sax des fois mu nekk loo xamante ni montage lay doon. Rawatina ay audio yoo xamante ni gisoo kii wax xëy na baat bi nag ñur na baatu Kouthia waaye daal amuñ lenn loo xamante ni lu leer la ni moom la. bu ko defee xam naa sensibilisation bi nga xamante ni moom lañ ci bëgg a def mooy kenn ku ci nekk ak sa jaani biir maanaam li nga xamante ni moom ngay def loo xamante ni looy nëbb la bokk nit koo gis rek am na ko. kon ñooy gën a ñaax askanu Sénégal ñu bàyyi yàqante bi ak weerante bi maanaam waxtaan ak nit seen secret ba pare nga dal di koy génn tasaare ka mu nekkit loo xamante ni lu ñaaw la lu jaaduwul loo xamante ni kenn ku ne war na cee bàyyi xel. dañuy gis des fois léegi sax nit day wax ak nit téléphone enregistré ko dal di jël enregistrement boobu nga xamante ni moom la doon wax ak moom partagé ko ci internet bi tam nekk loo xam ne lu jaadu la nit boo koy enregistré war nga koo xamal ni ko dama lay enregistré même boo ko enregistré ba pare bëgg ko partagé war nga ko cee laaj ndigalam ndax kat dafa nekk mbir yoo xamante ni ku la ci topp ci yoon mën na laa teg loxo muy waxtaan ak nit secret nga dal di koy jël tasaare ko ci internet bi rawatina li nga xamante ni nag ay audio la yu doon envoyante même bu fekkente ni Kouthia la nekkul jëf joo xamante ni jëf-jëf war di partager lay doon ngir rek yàq deru ci li nga xamante ni moom moo di doomu aadama bi. waaye duñu génn foofee te gënuñoo bàyyi loo xel di ñu toujours ñoom itam lu ñuy wax ci téléphone mu nekk loo xamante ni lu wóor lay doon nit loo xamante ni bëggagu ko dégg nga bañ di ko wax ci téléphone ndax kat comme jamono ji wóorul bu boobaa maytu day gën a wóor lépp loo xamante ni moom ngay wax ci audio wala vocal di ko partager ak kaneen kooku mën di waxal moo xam sa soxna la moo xam sa gel la wala koo xamante ni daal ku mën di doon sa xarit bu di góor wala jigéen wala kum ci mën di doon loo xamante ni bëggoo mu siiw ñëpp bu ci ñëpp jotee maam yow loo xamante daal ragal nga di bu ci ñëpp jotee mu doon gàcc ci yow bu ko wax ak kenn ak ko mën di doon nga denc ko ba bu ngeen toogee yéen ñaar ngeen mën a waxtaan seen waxtaanu bopp. aywa te foofa loola sax taxuta mu ci waaye dina ci tànne ndax it nit dina toog ak nit di waxtaan di ko enregistré mais audio yi nga xamante ni daal dégg noonu ko muy ab femme boo xamante ni mu ngi waxtaan ak kenn ñu ne Kouthia la même bu dee Kouthia it comme niñ ko waxee nit daal loodul def ci sa téléphone niñ koy faral di waxee ñi nga xamante ni ñu jël seen téléphone di def yenn vidéo yu bon yi yooyu yëpp danga koy bàyyi ndax kat nit mën ngaa nekk koo xamante nit ñi duñ la fooge fenn fi fekk yow yaa nga foon nga dee ëllëg keneen a yor sa téléphone gis ci ay mbir yoo xamante ni lu ko bett lay doon ci ki nga xamante ni moom moomoon téléphone bi kon yooyu yëpp dafa jar di bàyyi xel nit loo codé sa téléphone fexeel ba loo bëggul nit ñi gis ko nga bañ ko cee def ndax kat ëllëg téléphone bi jàpp ni ci yeneen loxo lay mujjee. loolu daal sensibilisation la bu ñuy baax képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu yaa ngi seetaan vidéo bi ñu gën a bàyyi yàqante der bi gën a wërmaalante gën a xam réseaux sociaux yi réew muy internet bi naka lañ koy jariñoo waaye wattandi ko toujours li nga xamante ni ab yàqante lay doon rawatina nit ñu siiw ñi niñ ko waxee nit bu siiwee rek moo tooñ boppam ndax kat am na ñoo xamante ni même bu fekkoon ñoom ñooy waxtaan ak seen benn gel waxtaan bi ak wax ji lu mu saayire kenn du ji am soxla pour partager ko waaye nit ñi bu fekkee siiw nga kenn wala ñaar commencé la chiffre rek yow boo defee erreur maanaam day am ñoo xamante ni dañuy jël erreur boobee ngir bëgg koo yàqe la ko ndax it defuma nit lu mu deful day neex défendre ndax même bu fekkonte dañ laa monteel ay vidéo wala ay photo ni la yow bu boobaa moom loola jarul tiit bu fekkee yow mi nga xamante ni nee na la yow wóor na la ni du yow boobaa moom amatul tiit amul ragal tey bu même buñ ko tasaaree mu siiw nit ñi mën nañoo yàq mu kii waaye yow di nga xam li nga xamante ni mooy sa diggante ak sa borom ni du yow ki nga xamante ni moo ko monté dina xam sa diggante ak sa borom ni du yow mais bu fekkee nag da di yow xam nga ni yow loo mim xam nga ni yow te ki nga maanaam yu wër na nit monté wu ko te xam nga ni sa diggante ak sa borom yow la nit ñi dinañ ci yàq sa der te it yow di nga am sa gàcce xam ni yow
kon daal ñu ngi ciy gën di bàyyiloo xel lépp lu ñuy def ci internet bi mu nekk loo xamante ne lu leer lay doon nekk loo xamante ne lu wóor lay doon di ko jaajëfal ñëpp itam nag ci wéy bi ngeen ñuy déglu fii ci Info Actu Buzz di leen fàttali wax ngeen abonné te activé cloche bi ngeen mën di am vidéo yi am solo yi bàyyi ko fii